daal di wax ne nii la ñuy jullee da ngay dem ci bërëb bu laab bu amul benn sobe fekk itam sa yaram amul sobe sa yére amul sobe sa yére itam muur sa xawra maanaam bu dee jigéen na muur léppam ba mu des kanamam bu dee góor mu muur mag ya ba ci wóom ya daal di jublu penku liqaam dafa wax fi lu am solo day leeral ni ñuy jullee dane da ngay dem ci bërëb bu làpp fi nga jullee na doon fu làpp bu amul benn sobe mooy barab bi ngay maanaam basan gi nga noonu wala si jaari nga yellool na doon lu làpp lu ma po am benn sobe dégg sa yaram it bu mu am benn sobe bu ngay julli sa yaram bu mu am benn sobe fekk na bi nga sawee bi su woon nga loo waroon def defoon nga ko sa yaram bu mu am benn sobe sa yére itam bu mu am benn sobe wax sobe si taxoon na nga ko defar yi na la wóor na sa yére taxut sa yére itam na muur sa xawra maanaam bi ñuy julli booy julli sa xawra warut a feeñ kon sa yére yi na ko muur loolu la wax ne maanaam bu dee jigéen moom day muur léppam ba mu des xar kanamam rek buy julli ma war a feeñ bu dee góor nag mbagg ya ba ca wóom ya lay muur daal di jublu penku nag daal di liqaam daal cee teg daal ne kon ñëw ci beneen buntu bi liqaam daal di wax daal ne liqaam nag moo di lii allahu akbar ashhadu an la ilaha illa allah ashhadu anna muhammadan rasulullah hayya ala salaati hayya ala alfalaahi qad qaamati salaatu allahu akbar laa ilaha illa allah loolu mooy liqaam mu daal di wax ne liqaam nag di ca mat a bàyyi xel mooy masque yi liqaam day nuru lu yomb te jafe lool masque yi la wax ne da nga koy bàyyi xel daaw mu ne mu ne liqaam nag li ca mat a bàyyi xel mooy masque yi daa war a ñëw sadda yi leer kon nag seetluwaatal yii li ma waxoon sànq nee na ma seetluwaat ko man naa am na ay juumkat moo tax mu ne la ci seetlu mooy allahu akbarul hul laay wax allahu akbar waaw ashhadu an laa ilaha illal yëpp daa ma ta seetlu ashhadu an laa ilaha illa allah comme noonu ashhadu an laa ilaha illa allah comme noonu rek waaye maanaam li ji wax daal mooy ashhadu al gi mu nga leeral ko ak illal gi nga leeral ko ak muhammadar rasulullah muhammadar nga leeral ko rasulul nga leeral ko ak hayya alas nga leeral ko ak hayya alal nga leeral ko waaw ak qad qaamatis salaatul yooyu nga leeral ko waaw yooyu nga am qad qaamatis salaat rek qad qaamatis salaatul waaw akbaru allahu akbar gu mujj gi allahu akbaru gu ñaareel bi waaw moo tax akbar gu njëkk akbar gi yu ñaareel yi amul al waaw akbar rek ngay wax allahu akbaru mooy bu ñaareel da wax rul te mujj ga it noonu laa ilaha itam laa gi da nga ko xëcc bu baax illallahu bu njëkk bi maas ko nonku war naa leer ci illallah nga maas ko lonku nga maas ko kii bi masque boobu la wax na war naa leer waaw ci allahu akbar bu njëkk bi mooy da nga naan allahu akbar ashhadu an la ilaha illa allah ashhadu illa allah googu ci masque njëkk bi mu ne masque lonk war naa leer mu ne bu mujj bi nag masque ñeeg nga koy tudd ci bu mujj gi qad qaamati salaatu allahu akbar la ilaha illa allah masque néeg googu la wax ne moom it dañ ko koy tudd mu leer mu daan nag boo li xaamee ba noppi daal di wax ci sam xel ne fas na ma yéenee julli faratay waxtu wii bu dee tisbaar nga ne tisbaar gii bu dee geneen nga tudd googa fas yéene na maa julli waxtu gee wii bu dee timis nga ne waxtu timis wii mu daal ci teg ne bu dee dañu lay jiite
nga ne taree ko ci ilimaan ji daal di yëkkati say loxo taree ko ci ilimaan ji mooy parce que yéen damaa julli waxtu bi gee 8 heures taree ko ci ilimaan ji ngay wax comme noonu rek waaye nag dóorul lay wax yéen moom buñ ko waxee ci sam xel lay nekk da nga koy teewlu ci sam xel rek bu la wóoree ne doo ko jax-jaxal boo koy jax-jaxal na mën nga koo tudd ndànk daal di yëkkati say loxo ba ca say mbagg bàyyi ko ndànk mu wàcc waxaale allahu akbar yëkkati say loxo ba ca say mbagg bàyyi ko ndànk mu wàcc daal di waxaale allahu akbar loxo yi moom da ko yëkkati ba mu tolloog fi say wetu nopp rek bu dee yow rek nga jàng faatiha ak saar ak nga jàng faatiha ak saar wala neex bu jeexee nga sëgg jàpp ci say woom wax lii allahu akbar benn yoon subhaana rabbiyal azimi wa bihamdihi ñetti yoon loolu mooy boo rukkooxee moom ngay wax nga daal di sigg ci lu koy wax sami allahu liman hamida allahumma rabbana wa lakal hamd daal di dem dëpp sab jë fi suuf loolu moom la ñuy wax sujjóot wax allahu akbar benn yoon daal di wax ndànk subhaana rabbiyal a'la allahumma ighfir lii ñetti yoon daal di siggi ci sujjóot bi wax allahu akbar benn yoon comme ni nga ko wax allahu akbar yëpp rek benn yoon daal di wax allahumma ighfir lii warhamni warzuqni wasturni wajburni wahdini wa'fu anni wa'afini benn yoon daal di dëppaat sab jë fi suuf waxaat la nga waxoon boo siggee nag jug taxaw muy benn rakaa nga defaat bu mel noonu muy ñaar nga daal di toog maanaam rakaa bu njëkk bi nga def mooy da ngaa liqaam ci liñ la waxoon nga liqaame daal di wax allahu akbar yëkkati say loxo nga daal di yëkkati say loxo ba ci say mbagg wax daal di wàcce ndànk waxaale allahu akbar ci bi ngay wàcce daal di jàng faatiha ak saar wala neex daal di rukkoox mooy nga sëgg jàpp say woom petit woom daal di wax li nga waxoon na la ko bi nga rukkooxee li nga waxoon nag mooy subhaana rabbiyal azim wa bihamdihi ñetti yoon daal di siggi wax sami allahu liman hamida wax allahumma rabbana lakal hamd daal di sujjóot mooy dëpp sa jë ci suuf wax allahu akbar benn yoon wax subhaana rabbiyal a'la allahumma ighfir li ñetti yoon daal di siggi wax allahumma ighfir wax allahu akbar daal di wax allahumma ighfir li warhamni warzuqni wasturni wajburni wahdini wa'fu anni wa'afini benn yoon daal di sujjóotaat daal di waxaat li nga waxoon mooy subhaana rabbiyal a'la allahumma ighfir li nga waxoon boo siggee nag jug taxaw muy benn rakka nga defaat bu mel noonu rakkaam ñaareel daal comme bu njëkk bi lay nekk nga defaat bu dee suba nga tari taaya bu mujj te sëlmal sa taaya ñaari taaya la waaye bu dee julli suba nag moom benn taaya la am moo tax mu ne bu dee suba nga tari taaya bu mujj te sëlmal moo di nga wax assalaamu aleykum bu dee timis nga tari taaya bu njëkk te jugaat def rakka boo xam ne fatiha rek nga cay tari bu dee timis da ngay jugaat def benn rakka boo xam ne fatiha rek nga ciy tari bu dee tisbaar ak takkusaan kon xamal ne da ngay defaat ñaari rakka yoo xam ne fatiha rek nga cay tari moo tax mu ne bu dee timis nga tari taaya bu njëkk te jugaat def rakka boo xam ne fatiha rek nga cay tari boo toogee nga tari taaya bu mujj dooru sëlmal bu dee tisbaar mbaa takkusaan mbaa gee nag kon boo defee ñaari rakka ya ma la waxoon mooy yi nga jëkkoon wax da ngay toog tari taaya bu njëkk jugaat def ñaari rakka yoo xam ne nag fatiha rek nga cay tari door a toog taaya booy taayaat foofu nag taaya bu mujj sëlmal taaya bu njëkk nii taaya bu njëkk lay jàngale mooy التحيات لله الزكيات لله الطيبات الصلوات لله السلام عليك أيها النبي ورحمة الله تعالى وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا صلى الله تعالى عليه وسلم عبده ورسوله loolu mooy taaya bu njëkk taaya bu mujj nag da ngay tari taaya bu njëkk ba mu jeex
nga jàll teg ca lii maanaam bu dee ci taaya bu njëkk nga def mooy pour doon julli gee boo defee ñaar rakka ba toog taaya bu njëkk lii da nga ju continuer ba àggaat yeneen ñaar rakk yi nga xam ne Faatiha kese na ci tari daal di nag boo toogee nag daa def taaya mujj da ngay tariwaat taxiyaatu gii nga wax sànq moom ngay tariwaat ba fii mu yem fi mu wax sànq abduhu wa rasuluhu gii mu wax boo ko waxee ba mu jeex nag nga jàll teg ca lii wa ashhadu anna alladi jaa bihi sayyiduna muhammadun sallallahu taala alayhi wa sallam haqqun wa anna aljannata haqqun wa anna annaara haqqun wa anna as-siraata haqqun wa anna as-saa'ata aatiyatun laa rayba fiihaa wa anna allaha yab'athu man fi al-qubuur daal di wax allahumma salli waaw man fi al-qubuur booba dañuy continuer rek allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala ali sayyidina muhammadin kama sallayta ala sayyidina ibrahim wa ala ali sayyidina ibrahim wa barik ala sayyidina muhammadin wa ala ali sayyidina muhammadin kama barakta ala sayyidina ibrahim wa ala ali sayyidina ibrahim fil alamin innaka hamidun majid. loolu mooy taare ñaareel bi am na ci yokk yu gën a gudd nag waaye day mel ne kuy doog a tàmbali moom mën naa jéem a xam lii rek mu daal di jël daal wax ne kuy julli bu dee dañu lay jiite ka lay jiite bu dee tari ca kaw kon doo wax dara da ngay toog di ko diglu da ngay taxaw di ko diglu bu dee wax ci kaw bu dee tari ci suuf nag yow it nga tari la nga war a tari bu fekkee ne tisbaar la moom mu kàbbar di tari ndànk yow itam da ngay tari ndànk saar Fatiha ak saar wala neex mu daal di wax nag jigéen bu dee julli lépp ci suuf la koy wax loolu leer na jigéen bu dee julli gée ak fajar gi ñu war a wax ci kaw ak timis yëpp ndànk la koy wax mu daal cee teg daal ne góor nag suba ak timis ak gée dégg nga mu ne kon góor nag suba ak timis ak gée lu ci ne ñaari rakkaa yu njëkk ya ca kaw la koy tari loolu yaakaar naa leer na mu daal cee teg daal ne julli nag boo ci nekkee waroo génne wenn ngelaw ci sa gimiñ wala kaddu waroo génne benn ngelaw ci sa gimiñ wala kaddu boo walee rek wala nga wax te tey ko mu yàqu loolu yaakaar naa wala fi leer na jurut leeralaat loolu ci teg daan ne ki lay jiite itam la gën mooy lu ci ne nga bàyyi ba mu def ko nga door koo def waaye allahu akbar ji njëkk ji ak assalaamu aleykum loo ci defandoo ak moom sa julli yàqu na rawatina nag nga jëkk ko def maanaam dañuy bëgg imaam bi li muy def yëpp ki lay jiite lenn ne da ngay bàyyi ba mu def ko ba nopp nga doog koo def bëgguñ sax ngeen defandoo ko léegi nag allahu akbar gu njëkk gi boo ko njëkkee wax wala ngeen defandoo ko sa julli yàqu da ngay xaar ba mu def ko ba noppi nga doog koo def assalaamu aleykum da ngay bàyyi ba mu wax ko ba noppi nga doog koo wax waaye bu ngeen ko defandoo sax da yàqu la li muy yéex yi xaaral ba mu wax assalaamu aleykum ba noppi yow nga doog koo wax moo tax mu ne loo ci def nag moom sa julli yàqu na rawatina nga njëkk koo def daa ci teg daal ne kuy julli suba rakka bu mujj ba bu teree saaro ba mu jeex balaa sëgg sopp nañu mu xunóot yaakaar naa leer kiy julli suba moom gis ngeen bu teree saar yi ba mu jeex danaan tekk am la muy wax loolu moo tudd xunóot sopp nañu mu xunóot xunóot moo di lii xunóot lay jàngale mooy lan nga ne la xunóot moo di lii kon xunóot li waaj jàngale kon boo taree fajar boo jugoon tari faate tari alhamdu ba mu jeex nga tare sabbi xisma rabbika la'ala saaru njëkk yi ba mu jeex daa di ko sujjóot jugaat taxaw tarewaat alhamdu ba mu jeex nga tarewaat wa shamsi ba mu jeex exemple laa joxe saar wala neex ngay tare waaye man maa wax ñaar yooyu ba mu jeex nga tare wa shamsi ba mu jeex boo tare wa shamsi ba mu jeex bala ngaa rukkoo da nga naan bala ngaa sëgg jàpp say woom da nga naan tekk ab diir boo ne tekk ab diir nag lii ngay tari allahumma inna nasta'inuka wa nastaghfiruka wa nu'minu bika wa natawakkalu alayka wa naxna'u laka wa naxla'u wa natruku man yakfuruka allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjudu wa ilayka nas'a wa nahfidu narju rahmataka wa nakhafu 'adhabaka al-jidda inna 'adhabaka bil kafirina mulhiq
yeneen mu laat ci teg daal ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bunt bu njëkk bi mu doon wax foofu ci waaye julli day mel ne jeex na moom mu teg ci ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ko jàpp te rafetal njàpp ma ba noppi xool ca kaw wax lii kon ñu ubbil ko juróom ñetti bunti àjjana ya bu ko ci neex dugg mi ngi nii ko jàpp ba noppi daal jàpp mu baax bu rafet ba noppi xool ci kaw wax lii ñi ngay yëkkati ay loxo yooyu nag daa rek du ko jar xoolal ci kaw rek même boo nekkee ci néeg sax xoolal ci kaw rek téenal rek wax lii ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana muhammadan sallallahu ta'ala alayhi wa sallam abduhu wa rasuluhu allahumma ij'alna min at-tawwabin waj'alna min al-mutatahhirin waj'alna min ibadika as-salihin adkhilna al-jannata wa ba'idna min an-nar allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala ali sayyidina muhammadin wa sallim lii nee na boo jàppoo ba noppi xool ca kaw wax ko suñu borom ubbil la li ma waxoon juróom-ñetti bunti àjjana ya bu ko ci neex mu dugg mi ngi nii yàlla nañ ci yàlla dugal yàlla nañu ko yàlla defal